xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Bocoum di personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Agir ginnaaw bu autorité yu bees yi nekk ci boppu réew mi jëlee seeni responsabilité daal di tëgg seen stratégie ngir jàmmaarloog FMI ak bépp organisation internationale bu daal di nekk ci àdduna bi te lu leen tax a jóg en réalité du daal di suqali réewu Sénégal daal di teg seen stratégie daal di dem ci marché de l'UEMOA daal di fay récolter lu ëpp 300 milliards yi nga xam ne moom lañ bëggoon a daal di récolter daal di fay récolter lu tolloog 450 milliards de francs CFA jëmale ko ci ay bor yi nga xam ne Sénégal da ko daal di contracté te li ni mel waroon daal di nekk aku fierté ci bépp sénégalais ndax bor yooyee xaalis bi ñu koy daal di lebee lu ñu koy fayee moom moo gën a yomb fuuf bu fekkoon ne réewu Sénégal dafa daal di leb waa FMI wala institution internationale yi kii di Thierno Bocoum moom daal dina ci am beneen gis-gis kii di Thierno Bocoum ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi luñ bañ a mën a amee aku bor bu daal di bàyyeekoo ci FMI daal di dem ci marché de l'UEMOA te ba ñuy dem foofee ñu bëggoon a daal di leb lu tolloog 300 milliards waaye ginnaaw ba ñu fa àggee mu daal di nooy ñu daal di fay leb lu tolloog 450 milliards ne loolee doy na daal di nekk akub aveu ne li ni mel lu muy daal di tekki moom mooy que ne trésorerie maanaam lu réewu Sénégal daal di soxla ci xaalis xaaj bi amagu ko ne réewu Sénégal daa waroon a daal di yem ci 300 milliards yi nga xam ne moom la bëggoon a daal di leb ci marché de l'UEMOA waaye ne bu ko jégee daal di leb 450 milliards ne li ni mel day daal di wane ak ngandam problème boo xam ne autorité yu bees yi dañ koy nekk di déguiser ne lu leer ba am moom mooy que ne autorité yi loolee ñu daal di amal ci marché de l'UEMOA du akub ndam waaye ne akub aveu d'échec la ne ñi fuñ namm daal di yóbbu Sénégalais yi lu leer ba am moom mooy que ne ñax du fa daal di sax. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.